asalaamaaleykum waa Facebook na ngeen def maa leen di nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur sa sant ak sama famille Facebook maa ngi leen di ñaanal bu baax ci koor gi yàlla nagul ñu ñëpp suñu koor ci barki Seydina Mohamed sama turandoo. waaw tey thème bi ma leen di andil rek mooy thème mu comportement xale yi surtout góor jigéen yi ak en plupart mu laay waxal ak lesbiennes yi mais Sénégal jamono bi ñu toll nii mais góor jigéen ñi fa nekk. Mais c'est inadmissible donc loolu mënoo ko sax imaginer ak lesbiennes yi te je pense que dañoo nekk dëkk boo xam ne dëkku l'islam la am na loo xam te ñu waruñu ko woon sax seetaan ñun suñu temps musoo sax xalaat ni wala sax xel di xelmet sax naan ay waxu góor jigéen wala lesbienne mais man yéen yi man parents yi sax laay blâmer parce que ñun dañoo nekk dëkk diine boo xamante ni dañoo war a gëm ne dañoo gëm yàlla gëm yonent bi ba pare mu am lu ñaaw lu mel nii mais gars yi di ko relax di ko bàyyi muy dem te gisuma ci benn kilifa diine boo xam sax ñëw taxaw na di ci wax wala famille mais ku ci am doom boo xam te ne góor jigéen la wala mu nekk lesbienne yooyu loolu sa part de responsabilité la man sax dama naan sax du ma sax blâmer sax ñoom damay blâmer seen parent parce que tey mënu ma gëm ni nga am sa doom mu nekk góor jigéen wala mu nekk lesbienne nga koy bàyyi mu dëkk sa biir kër te nga ne gëm nga yàlla gëm yonent bi gëm nga yomul aaxir yomul xiyam am loo xam te du dëgg du yoon nit ki boo amee sa doom boo ko yaree da nga koy jox curfew moom la américain wax da nga koy jox limitation am na heure yoo xam te ne bu ko bàyyi mu génn taxawal parce que ñooñu ngay gis noonu ci mbedd bi de góor jigéen ñi ak lesbiennes yi mais ñoom suñu doom yi la nekk ci réseaux sociaux yi fu ne la ñuy dem Maroc bi sax dañ koo jël ab Maroc ñëpp xam nañ dëkk boo xam te ne dafa bëri ay góor jigéen lesbiennes Sénégal yu bëri fa lañ dem ñu bëri ñu ngi fa di ko fa exercer am na ñoo xamante ne nag ñàkk moo leen ci dugal am na ñoo xamante ne bon moo leen ci dugal façon xel ku ci nekk rek ak sa façon ba nga koy andee def ko mais yenn yi dafa ñaaw dañ cee war a di ci wax di ci taxaw ànduma ci tey ànduma ci ëllëg te képp koo xamante ni tu es un musulman wax je parle pas ça de Sénégal képp koo xam tu es un musulman te nga xamante lii mu ngi sa biir famille te taxawoo ci barki rasulillah maa ngi koy seede sama diggante ak yàlla di ci yàlla bu yomal xiyaama man maay seede yàlla ni wax naa au moins wax naa ci loo xamante ni yéen ñëpp am ngeen ci seen part de responsabilité képp kuy faire père de famille na nga ci jóg nga lii c'est quelque chose boo xam ne c'est très sérieux te damaa gis ni jamono bi ñu toll nii famille dañoo yaratul seen doom bëgg dem bitim réew am na ñoo xam ne jaral nañ ñu lekk lesbienne bëgg dem bitim réew te am na ñoo xam ne jaral nañ ñu lekk ay góor jigéen tubaab bi dafa ñëw di leen tëddee xoolal Mbuur ñëpp a ràññee loolu ci affaire góor jigéen à Mbuur à cause de alal ak tubaab bi fay wàcc si nit da ngay am fulla da ngeen di am jom am fulla am fayda am ay valeur xam foo leen nekk lu metti yàggul am na yoo xam ne man gis naa ci am na ñoo xam te ne tey nii topp nañu ay góor jigéen ba ñu yóbbu leen bitim réew am ñoo xam ne topp nañu ay lesbienne ba ñu yóbbu leen ba pare di toppandoo ba pare man balaa maa dee nga gis xale yi léegi jeunes yi léegi xool la jeunes yi léegi seen yi ñuy sol ay pantalon yu sew seen pain yooyu ñuy wax mais ci yéen xanaa xamul leen fii Amérique fii nii góor jigéen yi même en France wala Angleterre wala yooyu yëpp xanaa xamoo góor jigéen ñoom ñoo génne yëre yu sew yooyu noonu di ko sol pour ñu mën leen la ràññee sol dangal ko ba mu dang ana góor sax buy sol ay yëre ba muy dang góor bañ koy xam ñu ne autant góor da ngay correct sol lu jot sol lu bien mais di toppandoo loo xam te sax yow xamoo ko fii Amérique góor jigéen boo fi gis tey sol ay couleur yu vif sol lu serré comme ça bu leen xoolee ku leen gis ràññee leen bu leen gis tamit aussi star yi ñu ko sos star yi genn wàll bi yëpp ngay gis noonu ñoom ñoo génne fashion yi lépp lu génn star yi ñoo koy génne di ko xewal mais bu leen gis ngeen yaakaar ni lii moo nekk à la mode ngeen topp ci dere seen bopp fii boo fi sol fii ñëpp a lay xos fii Amérique gars yi xam nañ ko ñu fi nekk yëpp man mi yàgg fii nii biir Amérique fii boo fi ñëwoon sol fi say peew nga yaakaar ne góor jigéen la nga gis góor commencé ñëw di wax ak yéen ngeen di gis télé yi rek ngeen yaakaar ne lii moo xew na ngeen dugg ci nit da ngay am valeur xam ne vous êtes des Sénégalais vous êtes ay doomu musulman ngeen da ngeen di def yëfi nit ngeen def yëfi jullit dafa yoo xam te dafa ñaaw góor jigéen lesbienne day gis sax même jigéen ñi sax xoolal bi yaa na génne dañuy ñëw rek gis toppandoo ko nekk wat sa karaw kenn xamul lu ñu niroo loolu ngeen defe ne loolu yëfi nit la nit da ngay am fula am fayda parents yi jugu leen seen doom am leen fula am leen fayda yéen a moom seen kër sa kër man sama kër moo fa nekkee sama doom li ma ko wax loolu lay def boo ko mënu ma génn la ci biti bu fekkee damay choisir sama diggante man ak yow ak yàlla laay choisir xam nga loolu donc conviction yu mel noonu ngeen war a am ngeen jóg ngeen jël seen propre responsabilité te xam ne yii dafa ñaaw te mi ngi dem te il faut ñu wax ci ñun ay porteurs de voix lañu il faut ñu wax lii dafa ñaaw
ah façon xet bu ne léegi da leen di bàyyi ñëw Sénégal di ko def bu njëkk sa gaar yi nga daan nëbb sa daaw ko sa dégg mais léegi fopp ngay gis ba seen comportement yi ñuy def ni seen colling yu bon yu def ñun mi nekk aux États-Unis sax duñ def yooyu am na loo xam dafa ñaaw dafa metti ci xol ah on se dit des musulmans ana dëgg ji ñeme leen dëgg ñeme leen ko munul leen jur seen doom ba pare ngeen ragal ko munul nekk sa doom boo ko yore gis nga ñi nekk ci bedd boobu yëpp di def yooyu suñu doom yi la dëgg boo amee sa doom da nga koy jox heure xale doo ko bàyyi mu nekk fi taxawaalu ba ay minuit 1 heure ki 2 heures du matin lu bon rek la ñuy def américain bi nee na outside is only but trouble ci biti problème rek la lay andil guddi nit ku baax ku nekk wute wala fekk sa kër wala 9 heures mais soo génnee lépp looy dox du doon du doon lu baax musiba lay doon donc am na yoo xam te ñun dañ ko war a wax nañu yaraat suñu doom yi nañu xoolaat suñu doom yi ak fu waay mën a nekk moo xam yaa ngi Maroc moo xam yaa ngi Sénégal moo xam yaa ngi Espagne moo xam yaa ngi Allemagne moo xam yaa ngi France yar leen seen doom surveiller leen bu leen bàyyi ñu topp mode yi de trop bu leen bàyyi ñu se laisse influencer ak nasaraan bi ñun dañoo am ay valeur am lu ñu gëm dafa am lu ñu gëm dañoo gëm jaamu yàlla gëm yonentam xam nga waa gëm li yàlla wàccee mais ay góor jigéen ak ay lesbienne ah loolu c'est inadmissible suñu doomi Sénégal yi di ko nekkee loolu du dëgg du yoon te képp ku kilifa diine boo ko waxul am nga ci benn ngandam part de responsable sa diggante yow ak yàlla donc dafa nekk loo xam te dañ ca war a gëstuwaat bu baax ngeen yar seen doom yi bu leen ragal bu fekkee sax dañuy yëkkati même xaalis sax bu ñu yëkkatee xaalis di leen jox te xamul fu leen jëlee xaalis man gis naa fi ñoo xamante ni dañoo topp ay fargo jigéen ba ñëw bu leen à l'extérieur ah ñuy defar seen yaay lu nekk ak seen parents ñuy jël même xaalis booy jël sa doom bu la ko jox war nga xam xaalis fu mu jógee ndax dafa xaraam wala xaraamul ah bàyyi leen di jaay seen ngor ak seen ruu ak lépp ndax xaalis alal yàq na dëkk bi te yéen ñi dafa ñaaw ak bon ah lii dem na sax ba léegi dañ ko bëgg commencer déjà aux États-Unis bi boo xoolee à l'extérieur dañ koy jàngal sax xale yi ci biir école yi mais ñun ñu ngi man maa ngi ni sa maa yor samay doom fii nii dem leen di yar di leen jàngal alxuraan di leen jàngal lépp donc asubala yéen mii ngeen nekk au Sénégal mën ngeen contrôler seen doom parce que man sama doom am na loo xam te du ma ko nangu tey du ma ko nangu ël du ma ko nangu sax mu koy jëm a def dama lay bàyyi àdduna ak alaaxa moo ma la mën a rey sax naa la rey jaral na ma ko donc na ngeen xoolaat bu baax nañu xoolaat bu baax ñu xam ne on est des Sénégalais góor jigéen ak lesbienne dafa nekk loo xam te lu xaraam la ku ci dee ku nekk billaay yàlla dana lakk ba fa lakk yemul bu fa lakk nekkul donc xoolaat leen seen bopp ngeen gëm yàlla gëm yonent bi képp koo xam te ne def nga ko mën nga tuub yàlla baal la waaw ci weeru koor gi ak lii ñëw incha allahu rabbi ngeen nekk nga teg ko ci yoon nit nag day juum di def lu bon waaye nag ñun si suñu devoir la ñu wax ak yéen ñu jéem a delluwaat xel yi xam ne góor jigéen lañ ko xamee jigéen góor lañ ko xamee un couple góor ak jigéen la ñuy wax mais waxuñu góor jigéen ah te yéen tamit père de famille yi aussi képp koo xam te gis ngeen ni góor jigéen la wala lesbienne la bu leen ko bàyyi ñuy fréquenter seen kër lànk leen ba wut ko leen lànkal am na yoo xamante ni waruñu ko sax bàyyi muy jàll dafa nekku sax lu ñu masla am na lu ñu masla mooy loo xamante ni nit ki dafa juum xamu ko mais loo xamante ni xam nga ko loolu buñ ko nangu donc tey waxtaan bi laa la andi woon incha allahu maa ngi leen jaajëfal ci weeru koor gi ñëpp wasalaam ba beneen